yéen lan moo tax tey yenn sol yi nga xamante ni da ngeen koy sol tubay ngeen doon sol dem ba mu yàgg def tubay ak bodi dem ba mu yàgg ngeen indi baa def ca baaba day daal ne ñàpp sa yaram léegi dem ngeen ba da ngeen indi baa te day mel ni seen yaram yi mooy génn léegi nag tubay yi ngeen xewal léegi moom mooy yéeg ba ci kaw nii lay ne ci seen biir yëpp daal di génn ne fàng ci biti. dégg naa oustaz bi lu wax te dégg naa tamit li nga wax xam nga jamono day changer ak jamono lu muy changer ñun dañuy changer waale waaw c'est vrai li mu wax dëgg la c'est vrai mais est-ce que moom xam na lu yàlla santaane loolu lay laajte est-ce que moom xam na lu yàlla santaane gis nga loolu damay toog ci di ci wax fan la ñu bind ci téere alxuraan man xaw ma dara de mais fan la ñu bind ci téere alxuraan ci ak ban version ak ban page ne jigéen waru sol tubéy jigéen waru sol nangam mais dëggeen dañoo war a sol suñuy baax dañoo war a marqué quoi dañoo war a wane paa bi dafa bëgg a wax sëriñ oustaz dafa bëgg a wax mu bëggul yooyu laaj ko ba xam bëggul yooyu ñëpp ko bëgg fii amul ku ko bañ dañoo war a marqué dañoo war a sol bu baax ndax ay jigéen lañ dañoo war a wane suñu bopp nous sommes les américains voilà. nee na dañoo war a marqué dañoo war a wane waa liñ doon nëbb suñ tollee léegi ba di ko wane ci mbedd mi moom ndax léegi société bi dina avancer. fii sagam maanaam mag yi sax ñooy dem def léegi loo xamante ne c'est du n'importe quoi ñun sagam ñun xale yi ñoom mënatuñ ñoo jox conseil parce que ñoom déjà ñoom dañoo dëng ñoom jubuñu ñun ñoo jub parce que ñun dañuy def lu ne fàng ñëpp gis mais ñoom dañuy nëbbal seen bopp di ko làkkal loolu gën a bon loolu la gën a yàlla bañ si àdduna hypocrisie loolu lañ naan hypocrisie ni dangay def mu feeñ ñu gis ñu xam ne carrément kii moo dëggal boppam te yàlla lii la bëgg mais koo xamante ne day nëbbal bu ñëwee di la won kanamu lan yaa sayda wala lan non duma ko nangu man kenn duma conditionné te kenn duma wax solo li solo nangam solo na mais te dañuy xolal jigéen ñi laay waxal de marqué leen bàyyi nay law lépp na law voilà. xam na mu bindoo te ñoom takkaguñu wala nekkaguñ ca tey yow ban jàngat ngay def foofu ndax loolu taxul góor ñi takkatuñu soxna. non loolu mënul te nit ñi takk soxna lii tee mu parce que doomu aadama ku nekk war nga am benn éducation de base ku jur doom sa rôle la pour nga defal ko benn éducation mu am benn gëm-gëm bu nekk ci moom su dul loolu rek da ngaa jur sànni xam nga ñu ngi wax jur sànni am na koo xam mi ngi jur dugal ci néegam di ko habillé di ko jox lekk ak naan jox ko télévision jox ko lépp te dafa jur sànni en réalité dafa jur sànni parce que ki mu jur orienté wu ko ci dara deful ci moom benn xalaat boo xam ni dina xam ni moom nit la dafa nekk nit am lu ko société bi di doyee te loolu nit ku nekk war nga ko def sa biir njaboot loolu moo lay may suñ la ko defalee même léeg-léeg lu mu la yomb da ngay xam ni lu légalul la doo ko bëgg ba léegi am na ñoo xam ni ñoom jur doom boo xam ni judduwul ci yoon te ay xale lañ ay jeunes lañu man xam naa am na ñu ma ci xam ñoo xam ni ñoom nee nañ ñu dee moo leen ko gënal parce que ëllëg doom boobu naka la ñuy toogee ak moom ñu naan leen bi ma lay am uma la woon ci buumu sëy. mais dama laa bëggoon laajte benn question damay laajte moom sànq dafa ne yàlla dafa ne comme boo wooree sa xel warul nekk ci affaire de sexe sa xel warul nekk ci nangam mais mu baal ma nag moom dafa bëgg a wax ni moom bu nekkalee jabaram moom du xalaat dara depuis maanaam 1 mois yoo xam te du teg loxoom sax jabaram loolu la bëgg a wax man loolu laa bëgg a laaj ba xam moom du teg loxoom jabaram wala moom du waxal jabaram wala moom xelam du nekk ci jabaram loolu ku ko def doo nit parce que nit day am ay sensation. mais yaa ngi tëkkale lu bokkul de danga ne soxna ne yéen ñi nga xam ne amoo goo leen borom kër ak yooyu. loolu sexe la du affaire de soxna wala affaire de copine copain non sexe la du affaire de copine copain voilà. kon léegi copine copain dañoo war a def li soxna ak borom kër yi de. 21e siècle lañ nekk de fii ku fi taxaw naan def ma nangam day fen waaw am na ñoo xam te sax duñu def sax mais buñu nee sax defuma dañuy fen dañ naan dangay fen du dëgg. parce que fii léegi dañoo nekk jamono boo xamante ni pour nga seetal sa der sax c'est pas facile. waaw léegi nag fii nag yéen góor ñi nan lañ leen di takkee ndax yéen li nga xam ne dañ ko doon nëbb ñoom ñu denc kumpa pour que gis ko léegi yéen da ngeen leen koy wan beneen bi ci topp nee nga yow jigéen góor jëkkër ak jabar di def amul copain copine da ngeen koy def loolu ban leeral nga ñuy indi foofu kon léegi ku góor ki kay lan mooy tax kon mu dem ci jàkka ja yóbbu ñeent ak dara. dama naa xaama defal sama toogaay
gis nga am na loo xam te dama koo contre muy lan parce que lan dangaa war a vierge wala doo vierge fii virginité léegi dañ koy jaay ci pharmacie bi way dañ koy jaay ci pharmacie bi dañ koo tere woon temps yii passé mais dañ koy jaay ci pharmacie bi bien sûr mais c'est quoi une femme vierge et une femme qui n'est pas vierge loolu moo tax dañ leen a war a différencier wala dañoo war a jël kee teg ko ci kaw nit mën nga vierge sa doo am comportement bu baax da ngay am sale comportement loolu mooy lan man loolu dama koo contre ba keroog may dee je suis contre ça parce que nit bu ko topp si parce que dafa vierge wala gis nga jigéen boo koy tànnal koo xamante ne daf la yërëm koo xamante ne bëgg na la comme di nga mel koo xamante ne àdduna bu doon wàcc sax. dara ci ay daanu bi nga nekkee xale wax nañ ni boo daanoo ci ay sareet ak et cetera yooyu mën na fa jóge xëy na nag aada la boo xam ni dafa doon sauvegarder jikko yi dañ ko doon tiitalee xale yi pour ñu téye seen loolu pour ëllëg ñu mën a am benn way wala benn tagg kon nekkul loo xam ne l'islam moo ko cautionné daf ko sax ñaawlu surtout nit ñu may la borom kër ñu jox la ko ñëpp yëg ko ñëpp xam ko loolu l'islam rafetluwu ko même su amee su virginité amoon sax na yam seen ci seen diggante yéen ñaar. dina fa tëdd ak yow bu doon maanaam buy écrasé wu yéen ñaar ñëppay dee waxuñu parce que virginité nga war a jël c'est vrai que virginité c'est essentiel mais virginité li dañ koy jaay te bee dafa xaw a orange bee dafa gis nga artiste bu fi mënti nekk artiste sëy fi ne damaa vierge man damay taxaw man fii ma ne dangay fen parce que c'est pas vrai waaw dama naan damay fen. yow artiste bi mënut a téye boppam comme ñeneen ñi dañ koy téewee. artiste mënut a téye boppam parce que artiste boo gis mu dem showbiz moo tax mu dem man lu tax nga gis ma daanu c'est parce que am na yoo xamante ne nanguwuma ko moo tax ma toog ba tey ba ma xewee damaa xewiwaat. yéen ñi tëdd ci internet bi da am ngeen problème. nga ne lan. ma ne man mii xam naa lu tax man dew man ba tey nii mënumaa signé fenn mënumaa dem fenn kenn mënumaa invité fenn parce que ñoom lu ñuy doxalee man duma ko nangu parce que man milieu showbiz duma ko dund su may dem naa demal sama bopp mais pas di dem di joxe di n'importe quoi pour dem non loolu nangu ma ko. da nga gis ne ñoom pour bala ñuy dem dañuy joxe seen bopp ba pare doo ko dem mën nañ dem nag te bañ a joxe seen bopp. dégg ngeen di nga gis sax benn manager ñëw si yow ne la ne dinaa la jàppale nga dem dinaa la jàppale nga def nangam mais après da ngay gis muy foog yow chaque jour mu lay cukkul di lay yóbbu ci néeg di wax ak yow di teg loxo pooj après pooj mu teg ween après ween mu commencé raay yaram su paree ñu ne takk na ko wala ñu ne ko ëmbal na ko fii am na manager yu bari yu fi takk seen kii après suñu paree dañ leen sànni suñuy xeewee léegi ñu sànni leen c'est loolu pour lan la parce que am na esprit yoo xam te ne dafa c'est des esprits pourris. da ngaa mën a jàngale dara foog nga wax ko foog nga laal ca góomba. non déglu ma démb barki démb gis naa benn oustaz boo xamante ne mu ngi woon kooku moom xaw ma sax lu mu tudd mu ngi woon ci TikTok bi yow imagine toi nga ne yow oustaz nga naan xaram mburu bi nga def ci mayonnaise bi nga jël sa baaraam def ko ci mayonnaise bi ba ci cus bi est-ce que mburu am na cus xam nga yooyu lépp c'est du n'importe quoi yoo xamante ne dañ koo war a defaraat. du catu mburu bi la bëggoon a wax. déedéet du catu mburu xam nga bu baax lu muy bëgg a wax loolu yëpp xale yëpp dañuy seetaan TikTok dañu naan fifi moo bon fifi mooy yàq TikTok bi c'est pas vrai. léegi ustaas yi sax ñoo yàq ak maanaam foo sëriñ yi nekk ci sëriñ ñu nekk fii nii léegi ñoo yàq TikTok bi bu ñu newati ñun la ñu ngi tiktokeur yi. mais léegi yéen tamit dégg naa da ngeen di sosal ustaas yi ndax da ngeen di toog fee naan ustaas diw maa ngeeg vidéo tas ay vidéo am gis ngeen ustaas yi ngeen fi tasoon seeni vidéo te ñu siiw loolu ñu xam leen loolu nee nañ yéenay sosalaate waaye loolu ustaas yooyu duñ ko def ndax ñooñu nee nañ meluñu noonu seen comportement ni ñu leen di gisee ci télé bi ak tey ni ñuy toogee yéen loolu yéen di bàyyi leen sosi. gis nga comportement ça dépend tamit apparence c'est trompeuse mais le fait que ngay wax ñoom dañuy wax du n'importe quoi war nga leen a suivre du n'importe quoi la ñuy wax ci TikTok bi mais bu fekkee dañoo wax du n'importe quoi mais fii ñëppay def fii ñëppay baax oustaz yi ngay gis sax bu ñu nekkee ci TikTok bi dañuy xool xale yi gën a mool foofu yu gën a neex yu gën a saf ñu jël leen coppati leen ci ruq bi def ak ñoom lu ñuy def kon jigéen yooyu bu ñu génnee même jigéen yooyu bu ñu génnee ne c'est que naa lii oustaz bi ça veut dire que c'est vrai jigéen du jug rek susal nit. non yow da nga koo gëm ni. gëm naa ko à 100% man je suis avec les filles et surtout les filles sexuelles voilà. raawul lu bon lu nekk am na lu ko gën a bon kon su boobaa nan la société bii defaroo su fekkee dañ naan lu bon rek yow amoo benn raison bu dul ni am na lu ko gën a bon loolu du raison bi mooy ñu fexe ba li bon li muy bëri man ma nekk exception man ci société bi. am na ci saxaaba yonte yi ñoo xam dañu doon wax ñëpp ñoom balaa muy neex sax ñëpp nekkandoo ci bon ñoom sël ñu jàkkaarloog ñële loolu mooy njàmbaar
loolu mooy waral yow doo nekk koo xam ne imha li yonent bi doon tere isa ahsanu naasa ahsanu wa isa asaa'u asaa'u am ñoo xam dañoo nekk ci société bu lii xewee rek tendance yi moo leen di yóbbu. bu baaxoon xam nga doo leen bàyyi ba weeru koor ñëw ngeen ne da ngeen koy wàññi bëggoo leen romb lii bu guddee nag ba nga xam nit ñi doog nañ ngeen solaat lu bon yéen kay bu fekkoon li nga nekk baax na dëgg weeru koor ñee da ngay ànd doog weeru koor bi kay. waaw baax na am na ñoo xam te ne ñu ngi sol jean di dem liggéey am na ñoo xam te ne ñu ngi sol seen n'importe quoi di dem liggéey su ma la nee baaxul ça veut dire que baaxul ci maanaam ci côté ngoo rombee góor ci weeru koor bii ni nga sol lu dang xelam day nekk ci yow wala yow nangam non am na ñoo xamante ne sax dañuy woor tëju seen néeg dugg seen néeg tëju fa di seetaan porno waaw ah bien sûr duñu faj seen bopp de pendant 1 mois ñuy toog di seetaan di n'importe quoi ay vidéo même bu fekkee sax wanewuñu seen bopp gis nga fii ku fi gën a sérieux moo fi gën a dëng dañuy waxante dëgg fii ku fi gën a sérieux moo fi gën a dëng man loolu dama koy wax te dee gis nga man léegi ñu innocent yi man amatuma lu may wax ak ñoom parce que ñoo fi gën a dëng man ñooñu moom awma lu may wax ak ñoom ñoo fi gën a dëng ñoo fi gën a def bourgeois ñoo fi gën a dàq def kuruj loolu nañ ko wax di dëgg rek